ba tey rek ñu nemmi ko te ay situation yu compliqué fii si Ndakaaru rawatina fële sa cité kër góor gi ñi nga xamante ne si ne ñoo di ay dippale féete si nga xamante ne si ne moo di opposition bi ñoomee ñoo bëggoon a demit encore pour gis rek seen leader bi di Ousmane Sonko wala tamit ñu bëgg a andi rek seen dialogue de peuple boobee ñu bëggoon a def génne si këram mais nag mën na ne ba tey loolee nekkul lu yomb si ñoom parce que nag ñii di takk der yi ba tey rek ñoo wéy di barricade fa nga xam ne moo di kër Ousmane Sonko amul kenn ku mën a jege fële sa kër Ousmane Sonko ña fa doon dem rek ànd ak kii di Guy Marius Sagna nag moom moo leen jiite woon pour bëggoon a génn rek pour bëgg a gis kii di président Ousmane Sonko mais nag mën na na ba tey loole yombul benn yoon jamono ji ndaxte nag ñii di takk der yi dañoo wéy di leen dóor li nga xamante ne si moo di ay lacrymogène